nun nag nu nekk ci yeneen loolu nag yal na ci yàlla musal ñun ñëpp te yal na yàlla soppi murit yëpp ñu jëm ci li gën a neex sëñ bi léegi nag kon tom boobu mooy lekk lu lew lekk lu lew sëñ Tuubaa dafa wax ne laa tudxilil xaraama fil batni wala ma fihi shubhatun balil xilla wila dafa wax ne lu xaraam moom bul ko dugal ci sa biir wax ma lu xaraam waaye lu xaw a lënt ne lii ndax dagan nag daganut sax bul ko dugal sa biir teg ca ne man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila nee na képp koo xam ne da ngay jaamoo yàlla lu xaraam lenn rek nga cee jële mooy réccu ak gën a suufe pour au lieu nga yéeg am sa borom da nga gën di suufe di gën a daanu teg ca ne laa yanfau l ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda sada xam-xam lu mu bari bari jaamu yàlla lu mu bari bari su fekkee da nga ko booleeg lekk lu xaraam du la jëriñ dara xam-xam du la jëriñ dara jaamu yàlla du la jëriñ dara wax yu am solo ngi ne yoo xam nañ ko war a bàyyi dañ ko war a bàyyi xel Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa dawul waxantu dégg nga teg ca ne wax yu bare bare la wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali neen lekkoon na ngeen sàkk lu lew ndax sàkk lu lew mooy tax moo lay jegeeñal sa borom booy lekk lu lew doonte defoo jaamu yàlla yu bari loo def lu mu tuut tuut yàlla da koy nangu te yàlla lu mu nangu fi ne genn salaatu al nabi rek boo ko defee yàlla nangu ko tuyaa ba jëkk kenn xamut nu mu toll Sëñ Tuubaa wax na noonu ne te yonent bee ko njëkk a wax Sëñ Tuubaa jàngalaat na ko ne boo ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad mooy julli ci yonent boo ko defee yàlla day julli ci yow yàlla bu jullee ci yow du la bàyyi benn bàkkaar day seetal sa lépp waaye balaa yàlla julli ci yow li nga def da koy nangu ba noppi bu fekkee salaatu ala nabi bi nga koy wax yow li ngay lekk lu xaraam li nga sol lu xaraam la fi ngay tëdd foo xaraam la li ngay def lépp lu xaraam la yàlla du ko nangu du weesu sa gémmiñ gi dégg nga loolu mooy problème bi moo tax kon pour secret boobu mooy bu ñëpp war a bàyyi xel la mooy fexe ba li ngay dugal sa gémmiñ na lew sa kërit la nga fay dugal moo xam ay meuble la wala ay sijaada wala lu mën di doon na lew li ngay solit na lew lew gi mooy lan mooy bul ko nangoo ci keneen ci lu ko neexut dégg nga foofu la tàmbalee bul ko naxit jël ko na nga ko liggéey te la nga ko liggéey na nekk loo xam ne lislaam daganal na ko maanaam la ngay liggéey ba am ko na nekk lu lislaam daganal bëgg am alal bu mu la jaral mukk liggéey ci loo xam ne lislaam da ko xaraamal yooyu nag bu ñu ci duggoon ci détails yooyu mën na gën a gudd waaye kenn ku ne mën nga ko xam yaakaar naa ci yeneen moyen kon pour loolu nag danger bi ñu ci wax nii ak li muy nuru lu woyof nii ndax jamono ji xam nga lekk loo xam ne lu lewul moom yomb na waaye danger bi ci ne li tax ñu réer ko nii am na ñoo xam ne mën nañu jàpp ne fi ne yow da nga ko réer la waaye aggul foofu waaye nag fu ko raw la àgg parce que fi ne bu fekkee da ngay lekk lu xaram sa xol day def ay tomb yu ñuul day ñuul ba mujj day fatt bu fattee nag day mujj leeru suñu borom du ci dugg xam nga xol bi niñ koy misaale fi ne yonent bi wax na ko ci xadis soo defee lu baax day far benn tomb fekk boo defee lu bon da ciy tomb benn tomb bu ñuul tomb yooyu nag lay bari booy lekk lu xaraam nag toujours da ngay dëkk maanaam li fekk li nga lekk mi ngi sa biir yaram li fekk génn ba set wi ci rek tomb mi ngi def ay tomb yu ñuul ci xol bi xam nga loolu mooy problème bi moo tax saa yu defee lu xaraam te xol bi day ñuul ñuul yooyu nag day dem ba fatt xol bi moo tax mu mujj àgg ci li alxuraan tuddi arraan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun mooy xol bi day fatt ñuul kukk ba mujj gennuk leeruk suñu borom du ci mën a tàbbi wax ma la leer waaye doo dégg sax kuy waare ba mu waar la xam nga ñuy waare li ñuy wax leer lay doon alxuraan lépp leer la leer googu mooy tàbbi sa xol mooy tax nga gaaw xam ne lii dëgg la yàlla tawfeexal la ak njub loolu mooy indi wax jeeg yi nii yaa ngi dégg leer googu nag li gaa yi wax ne ci alxuraan ak xadiis ak waxi Sëñ Tuubaa yooyu doo la duggati te yaakaar ñii dañoo tardé ñii dañoo metti nangam ak nangam yooyu ngay dégg ñuy wax kon xol bi mooy problème bi léegi nag xol bi bu fekkee nag feex nga ba doo lekk lu xaram loo def ci lu baax rek day far ñuul yooyu da koy far mujj xol bi day weex tàll leer nañ loolu nag gaa yu baax yi ñoom mën nañ koy gis waaye du loo xam ne ñëpp a koy gis waaye bu ñu la ko misaalee mu leer ci yow neex naa xam li ñuy wax xol bi it loolu it misaal la rek waaye bu ko yàlla wanoon mën naa bañ a bokk yow ni nga ko jàppe yaa ngi dégg léegi xol boobu nag bu leeree nag moo indi nag yàlla di ci wàcce te nga am ay leer mooy indi itam lu la waay wax lu mu tuuti mu dugg sa xol nga gaaw waaru mooy indi nga bëgg yàlla bëgg ñooñ yàlla mooy indi itam dégg nga maam
nga bëgg lu baax mooy indi itam nga dem ba yàlla di la taw feexal nag yu bare bari ci mbiri diine yi mu leer sa bopp dégg nga loolu day am ñoo xam ne fi ne mën ngaa déglu waxtaan yu ma déglu ko waaye nam leera ci kee du leera ci kii kon loolu it ba tey yëpp ci xol bu leer lay amee dégg nga moo tax kon boobu mooy secret bi boo ma laajee nag foo ko teg wala lii sëñ bi waxoon kenn lu ñëwutoo wax sëñ Tuubaa fu mu ko teg waaye mën naa la yenn misaal rek ci ne yonte bee ko wax comme ni ma la waxoon léegi ci njëlbeen gi yonte bi moo wax nii yaa ayyuhan naasu inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba suñ borom dafa teey dafa laab dafa sell li muy nongu ci nit ñi mooy lu laab te sell te set dégg nga wa inna allaha amara al muminina bi ma amara bihi al mursalina yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihat inni bi ma taamaluuna alim yonente bi dafa wax ne suñ borom li mu digal jullit ñi mooy la mu digal yonente yi rek mooy suñ yonente yi suñ borom da leen wax ne su ngeen bëggee jëf lu baax da ngeen di lekk lu teey lu lew kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan ñaar yooyu ñooy ànd lekk lu lew doo ko mën a jëf lu baax soo lekkul lu naw nag loo jéem-jéem da ngay tële waaye loo jëf-jëfit yàlla du ko naw kon ñaar yooyu ñooy ànd yàlla ko wax ci alxuraan yoon tamit mas naa nettali benn waay boo xam ne nee na day nekk ci àll bi sonn lool di kër-këri ci jaamu yàlla lu nu mu def ko fundooñ taq nee na maanaam dëkk yaa rabbi te fekk li muy lekk dafa xaraam li muy naan xaraam li mu sol xaraam ne kooku lu mu dëkk yaa rabbi lu mu jaamu itam yàlla du ko wuyu am na suñu mel mbokk mu xorom mu day wax ne moom kooku bu dëkkee yaa rabbi ne ko yàlla ak ku lay wuyu rek ak ku lay wuyu mi nga kon ku mel ne yàlla du ko ne gis nga Sayyiduna Saad ibnu Abi Waqaas moom la yaakaar naa waaye riwaay bi Saad rek moo ci ñëw yaakaar naa moom la yonte bi da ko wax dénkaan bu am solo ni ko yaa Saadu atib mat'amak takun mustajaaba daawati Seydina Saad bu da ko laaj ne ko dama bëgg yàlla nangu sama ñaan damay ñaan waaye dama bëgg lu ma ñaan yàlla nangu mu ne ko loolu kaay ma jox la benn secret mooy li ngay lekk na lew boo ko defee loo ñaan yàlla nangu waaw fi ne nag bu fekkee li ngay lekk lewut man nga àgg sax ci dogu wax nangam te dara li nga wax du am yan ci yàlla musal jéem maa tooñ kenn man maa gën a tëdd ñëpp ci lekk lu lew waaye nag loolu daal la sëñ bi digle loolu it moo daa tax gaa yi daa jaamu yàlla nangu moo daa tax gaa yi it daa ñaan yàlla di ko nangu danaa misaal sëñ Touba lii xaw léegi ci bindi téere yooyu xewutoon ci moom dégg naa sëñ Moussa Sallou ci kasetam boobu mu nettali ku ñëw Abdullahi Salim nekk Mauritanie dafa mas a wéradi doon talib sëñ Touba Abdullahi Salim gis nañ ko ci téere yi sëñ Mër Lamin ñu di ko tudd lu bari dafa nekk Mauritanie wéradi bi ko sëñ bi yigée nag bindu téere bu gàtt yónnee ko moom sax yaakaar ne ñoom ñoo fi yónnee daa mel ni di sàkku ñaan sëñ bi ba mu leen jaaxale feebar bi waaye lu ci mën a xew sëñ bi daa bindu téere rek jox ko ba téere ba demee dañ ko takkal rek mu daal di wér pelek fekk dafa wéradi woon ba jaaxal leen naar yi ne waaw sëñ bi lim bind fii nañ ko tekki xool ko baax moom lu mu war a doon ndax daal téere boo xam ne takkal rek mu daal di wér pelek loolu monsieur si ko gis daal di tekki téere bi ubbi ko gis mu bind ci min xadimi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ila maradi abdillahi salim an uxruj anhu ab lettre la mooy lettre bi da ko wax ne lettre bi mi ngi jóge ci kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci feebaru abdullahi salim dama bëgg nga génn ci moom moo tax biñ ko takkalee mu daal feebar bi génn dem ñoom loolu daa waxee sëñ bi daa ñëw moo tax loolu moo fi xawoon li ko rek mooy sëñ bi léppam da ko joxoon suñu borom lim daal lekk noonu lim daal def lépp loolu it mas na dañ ko war roy ci moom nag li ngay lekk nga di ko bàyyi xel mu lew tey bu fekkee da ngay liggéey ci benn bureau masalan wala fenn war fa am 8 heures de temps yoo xam ne moom ngay liggéey fexeel ba 8 heures de temps yëpp na nga ko matal sama classe gi nga xam dañuy liggéey yàlla na yàlla jégal dañuy war a am 8 heures de temps ci liggéey bi dem fexe ba def 3 heures de temps rek wala 4 heures de temps mën nañu dem nekk sax ci liggéey bi waaye dañ fi nekk taxawaalu tambaambalu naan ataaye duñ def liñ fi war